We are Manu, we Manu Kele, we Damatoj Man, Domi Jambo. Oh Manu, Yamanu Kele, we Damatoj Man, Domi Jambo. E Kunke Morete, my Wote Wallo, Ele Katuma, Mane Nanatuma, Mage Wote Wallo, Saita, Redinama,
Wow, wow. Nhom ñuy wax sax ñoom dañoo xamul de ma ñi ma bëgg bari dañoo waaw waaw Sinje abikolo na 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 ye na na ye na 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 ye na ye we know na na ye na ye na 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 ye Amina tabuzo na Sumala ya Amina tabuzo na Sumala ya matesena
loxoy ci kaw loxoy ci kaw loxoy ci kaw hey yow da ngay tuus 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 su baax kay ñu dem kay waaw ñu ngi ak Mame No ñu ngi lay nuyu baax. waaw ñu ngi leen di doolee fay di leen ziar di leen masawu ci coono yi yaa ngeen jëf. lan la lay def tey ASC Thiely organiser feu de joie bi tuddee la ko ngir delloo la njukkal. waaw dañu delloo mbuum ca mbooy ga ndax lii defe naa 2008 la ma fàttali bi ñuy doog a tàmbalee mbirum asiko mu doonoon lu doy waar sax 2009 la ñu sunu première coupe 2009 la 2008 benn jémbee lañ yoroon di animer stade bi mel ni 100 jémbee lañ yor ndax Patte d'Oie moo demee noonu Patte d'Oie moom bu xol yi nekkee benn rek ndam du fi gëj du fi jóg ndax góor li mu def nii initiative bu rafet la waaw bu ma waaw lu rëy la lu rëy la parce que Patte d'Oie amatul sax dara Patte d'Oie booy seet amatul mbumbaay amatul xumbaay dara nekkatu fi waaw léegi dañu war a delloo mbuum ca mbooy boobu comme ni ma ko waxee lii nag du warul yem fii tey de war nañ defaat ay yeneen te nañ koy organiser gis nga organisation bi tey xaw na kii affaire bi dafa doon mbumbaay rek mais but de faire bi li tax ñuy def chaque jour nañ jiital na ASC Thiely la fi ñu bëgg a dem fi ñu nekk ak li ñu namm def ci kanam saa su ne loolu ñett yooyu dafay war a fës si li ñuy def waaw surtout loolu parce que dafa jekkoon ñu jël micro bi wax ak ñi fi nekk parce que mbooloo moo fi daje te ASC dafa naa mbooloo mooy doole waaw lii ñu def nii lii c'est pas donné à tout le monde Patte d'Oie boo woowoon fii Michael Jackson ak Marley te duggoo ci kër yi woo nit ñi duñ génn de waaw Patte d'Oie dafa am dynamique bu fi nekk nu muy demee waaw il faut nga yëg leen pour ñu jëkk la waaw te ren dañu bëgg jëlaat ndam incha allah te yàlla dina ko def waaw góor sama rakk la nee na conseiller am la ma def culture bi nag yaatu na Baye Zal mii man maa ko man maa la booleeg Baye Zal ndax Baye Zal tukki na sax ngir ASC bi def na lu ne ngir ASC bi jël na coupe théâtrale def na fi yu garaaw a garaaw en parlant de culture Baye Zal mii fees na place am dell waaw te li ci kanam raw li bët. yéen mag ñi def ngeen seen wàll ba pratiquement Thiely ñu dégg ko fu ne ci Dakar tey ndaw ñi ñoom ñoo aye ban message lan nga leen di dénk. mag ñi duñ bàyyi sax dañ chaque jour les anciens marmites font les bonnes sauces ñi suuf la ñuy nekk nag xëy na duñ ko fësal mais ci suuf la ñuy nekk di pousse ndaw yi ñu waaw di leen won yoon bi bouton yi ñu war a bës yëpp ñu bës loo leen ko ndax li fi nekkoon di dellu si waat ndax ñun dañu namm ndam waaw dañu namm delloo ASC bi fa mu newoon incha allah te yàlla dina ko def waaw. Gora lu waral initiative def feu de joie bi. salaamaaleykum di nuyu ñëpp di remercier waa Patte d'Oie bi yëpp di jiital su nuyoo bi Seyna Ousmane Loreni di Mame No waaw di nuyu tamit Baye Zal moom depuis bi mu duggee Patte d'Oie ba léegi daf bëgg culture Patte d'Oie di dox musul bëgg sax gars yi def di ko si génnee waaw kon buñ demee ba suñu doyen Mame No indi ko loolu dañuy def lu sant yàlla di remercier tamit population Patte d'Oie bi yëpp ndax booy yi ñoo si jàpp comme ni mu ko Mame No waxee amul artiste bu fi ñëwul Patte d'Oie organiser lii musul am 15 personnes kee day toog buntu këram kee taxaw buntu marché Patte d'Oie digg bi day yàmbalan tey kon bu yàlla may lii dañuy sant yàlla parce que lii day wane ni rek Patte d'Oie xale yi dañoo bëggaat ndam toog nañ 3 ans jëluñu coupe 2018 la ñu gëj a jël coupe 2019 dañoo finalu boobu ba léegi jëluñu année bi passé quart de finale lañ toogee ren dañuy ñaan yàlla may ñu coupe dañ ko am incha allah si kàttanu yàlla ak mbaaxam. mais ni ngeen commencé dal na xel bu baax a baax parce que rendre hommage seen mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiitu ci yëf yi wan leen yoon bi. waaw gis nga kii mun naa ni 2019 la gëj ci ASC bi ñuy final te lépp lu ko waraloon dafa jugee sama loxo moo tax ma defaat tout pour jéem ko indiwaat
moom tamit mu comprendre loolu jéggal ma te yàlla tax bu nangoo ñëw lii nii tey naan hommage bi c'est grave parce que xolam moo yaatu ba pare Patte d'Oie moo ko ñor ba ma ko waxee daf ni ma maa ngi ci biir dama ngeen ma dul gis chaque jour rek ndax liggéey bi moo lay wan ni kon musul bàyyi kon lii dañuy sant yàlla di remercier tamit Patte d'Oie bi yëpp grand yëpp A ba Z parce que ñëpp a si jàpp ku si joxewul sa xaalis wax woote nga booy ba affaire dina lii baa dina laa Mouhamed Sy mi ngi nii taxaw SIA le secrétaire général amul jour bi ñuy doon àndul ñooy ànd police sous préfecture fu ne ñoo doon ànd tey lii nii gars yi dañuy dégg góor bi nii rek mais lépp moo nekk ci ginnaaw kon kooku nag dama koy remercier bu baax a baax. saison bi di toog a tàmbali mu mel ne soxla nga waa Patte d'Oie ñëpp ñëw génn nekk si ginnaaw ay bi. waaw comme ni ko maam noo waxee léegi-léegi si biir waxam nee na Patte d'Oie bu ñu àndee xol yi ànd amul ku ñuy tere jël ndam. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu waaw suma gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen baal vraiment lii c'est un grand retrouvaille le retrouvaille des Padoléens bon di chaque jour dama yaakaar ne bu doon am sax day xel di fees ndax lan puisque gars yi dañoo xiif spectacle Patte d'Oie fii gars yi dañoo xiif spectacle lu ko waral c'est parce que bu njëkk bu ñu woote woon benn artiste bu ñu woote woon dara comme ni ko booy bi waxee kenn ay ñëw fële kale taxaw ne loolu nag lañ bëgg mu jeex fi mu nekk nii dañoo bëgg a booloo ñun ñëpp waaw ndax suñu waa ji ñu koy wax Mbuub borom Patte d'Oie TV kooku chaque jour dañuy waxtaan affaire u art bi pour ñu def benn troupe bu rëy fii Patte d'Oie parce que gars yi dañ may saboté ay ñoom Tony ñoom Tan Bombe koo wax mu ne la waa Baye Zal lu toll ni Tony ci Patte d'Oie ak Baye Zal Patte d'Oie ak kii Maam No Patte d'Oie te ba léegi mënu leen am troupe sax ma ne non léegi fi mu nekk nii comme am nañ TV comme liñ manqué woon am nañ ko muy Patte d'Oie TV comme Patte d'Oie TV ñëw na nekk jeune suñu morom nekk suñu xarit nekk suñu lépp tayalul dara avec moom nag ba mu jeex troupe day am incha allahu rabi. waaw ñu ngi ak le président du comité supporter ñu ngi lay nuyu baax a baax. waaw di la jaajëfal di la fay di wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu allahumma salli ala sayyidina Muhammad waaw di jaajëfal waa Patte d'Oie yëpp fa laay commencé di wax ñëpp merci ngeen gis nañ affaire bi toute la population podolienne gis nañ tey seen taxawaay di saluer nag taxawaay ku mel ni rek Sega jàpp na ci affaire yi trop fajar teel yaaxule ji laa ko yee moom ak Khalifa ñu sonn si affaire yi ñoo mu ñëw jàppale ñun ñii ñett lañu woon jàpp nañ si xama te neexoon na trop lii foog naa c'est la première fois muy am Patte d'Oie muy feu de joie particulièrement Buldeuse xama te c'est un honneur tey ñu ne Badou moo njëkk def fii feu de joie kontaan naa si trop di ñaan yàlla na yeneen yu gën a rëy ñëw fii di sas joueurs yi nag di leen ne supporters yi ren pare nañ ñoom nag nañ ñu xaar waaw ndax ren dafa war a neex adum coupe la dafa war a neex joueurs yi yéen laay waxal mooy loolu di jaajëfal ñëpp waa Patte d'Oie waa Domaine waa Grand Médine Parcelles gis naa ñëpp di jaajëfal Abasiko bu baax a baax jaajëfal